يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على تبارك الله لولو ني دون ديف تمهيد لا مانام لاي تاي لا بور واختاني سار ييغا خامني موم لا بوجا فري تاي سوغي ديف نك دانيو دوغ اك يين ديريكت ريك تبارك الله سي بير سار بي كوم سار القران ييب نك سوكو يال دي تامل ديف كاي اوبي باسملا موي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بون خام خامي ورانتي ناني ba xam ci saar yi la bokk wala xam tabarakallah ay bopam la surtout bo demé ci sourate fatiha ding ci déggé ay ciow yu bari bari ñen ni bismillah yalla daf ko ndi rek pour séparer ko saar yi ñu xam bi fi la tamalé bi fi lén so ko défé tabarakallah li wër de wër dal moy bismillah mom mak alquran ndax bo sétlo yont yalla sulayman utiliser nako xam wax ak balqis dafane innahu min sulayman wa innahu bismillahir rahmanir rahim kon nga xamne bismillah yag na fi waye nak tabarakallah sar bo gis ak bu ko yalla di ubbi da koy ubbe basmala momu dess ben sar muy suratu baraa baraa nak yalla ubbe woko basmala ndax liko taxono juk mom motax so setlo baraa liko taxono juk moy dafa ñew pour rompre contrat bu doxone digeunte julit ni ak tabarakallah yefari tabarakallah luy wax lu jëm ci lool nak nuyogu jur jam ak salam tabarakallah du ci am waye bu no xam dañuy wax ne tabarakallah basmala yoron nek ci baraa mo nek fele ci sotu namli ndax namli boko jange da ngay gis ne ñaari basmala la basmala ba ci kaw ak basmala bi ci bir ayati moy wannahu min sulayman wa innahu bismillahir rahmanir rahim ala kulli hal yalla mo xam sar bi tam ma ngi koy tambali di wax bismillahir rahmanir rahim bismillah ma ngi tambale samay wax ci tuddu turu bur yalla arrahman yalla mi nga xamne moy yeeram wa aduna arrahim di yeeram kuko soop ci alakhirah kon nay gis na rahman ak rahim yep yeermande la waye arrahman nak mo gëna yaatu fuf arrahim arrahman dafa nek lo xamne tabarakallah ku ñepp la bo setlo asaman ci buy taw ci tolu ñepp lay taw so ga defé oxygène bi ci bir aduna ñepp bokay bok diko noyi tabarakallah teranga yi ci aduna ñepp ko bokk yam yalla xolu ci kuko gem xolu ci kuko weddi bo setlo sax te am jangal da ngay gis ni deku yefari sax mom mo gëna am xaaliss mom mo gëna nat deku yenn jul ni te ñoo sax mu nam gemuñu yalla nga xamne lool yep rahmani mo koy def rahmani mom mo gëna yaatu yalla ñepp lako boole nit yeek jinne yeek ñi gem yalla ñi gemul yalla ñepp ci bokk yam ñepp ci jeriñ waye rahim nak moy bi mu réserver alakhirah bobu mom ku gëmul yalla jamo yalla topo yalla do ci bok motax tabarakallah yalla ne bismillahir rahmanir rahim julit bi tam lepp lu muy def dako wara tambale ci tuddu turu yalla mi nga xamne moy yeeram kuko soop ci alakhirah te yeeram ñepp ci aduna munew wan naziati gharqan wan nasitati nastan wasabihati sabhan wasabiqati sabqan falmudabbirati amran yalla na dafa ubbe sar bi wat yegulo ne doomu adama mindef amul santagn wat ci mindef ni mom suko defe tabarakallah day bokale mo dox yonti bi ne man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut kep ko xam da ngay wat na nga wat ci yalla munuko nga nopi bul wat ci sa baye bul wat ci serigne bul wat ci kenn watal ci yalla mi la bind way yalla mi nga xam nak mo bind mindef bind kaw bind suuf bind lepp mom amna santagn wat ci mindefam motax fi yalla di wat ci malaika yi nga xamne ñom ñoy rocc ruuh yefal wan naziati gharqan yalla mu ngi wat ci malaika yi nga xamne ñom ñoy rocc tabarakallah ruuh yefal ndax malaika yi rocc ruuh yefal bokku ak yi rocc ruuh julinn ñi rocc ruuh yefal nak ñom buñ koy def dañ koy def ci xëccu bu metti dañ koy def tabarakallah ci mbugal bu ñew diko rocc dañ koy rocc ak doola ñoo ñoy wan naziati gharqan yalla di watat ne won nashitat nastan kazalika ma ngi wat ci malaika yi nga xamne ñom ñoy xëc ndank ruuhu julit bi bu waré faatu nga xamne ñom buñ koy xëc dañ koy xëc bu ndaw baye borom mu noppaliku ñu xëcaat ko ndank bu ruuh ba buy genn sax borom du ko yek tabarakallah ngir gëm gëm gëmon yalla so ga defé won nashitati wasabihati sabhan yalla neena batay ma ngi wat ci malaika yi nga xamne ñom dañuy melni tabarakallah ñuy feey ci di daw di dox tabarakallah li nga xamne moy digelu yalla ndax ñaari malaika naziat ñoy rocc ruuh yefal nasitat ñom ñoy xecc ndank ruuh julinn waye sabihat nak
ñom ñoy aw ruh yi bu de ruh yefa bi la ñokay aw gaaw daw fif jëb ko sanni ko safara wali yaz billah bu de ruh julit lañ xëj tam ñom ñoy gaaw ñoo jël ko ne fif daw yob ko ci bir aljana yalla nak di len melal ci sen gaaway bobu ñi di len melal comme ki dugg ci bir geej di fey tabarakallah ci bir ndox ma ne may gaawé yalla di len melal tabarakallah ci buñuy jëfëndiko ndigal yalla ci buñuy def sen liggéey li len yalla sant niñ ci gaawé mundu melal len ak nga xam da fay fey motax mu ne wasabihati ma ngi wat malaika yi nga xam dañu melni kuy fey sabhan ak fey tabarakallah ci bir ndox fasabihati sabqan yalla ne ma ngi wat ci malaika yi nga xamne buñuy jëfé ndigalu yalla dañuy gaawantu melni ñuy rawante ngir yakamte motali santane borom bi fal mudabbirati amran yalla ne ma ngi wat batay ci malaika yi nga xamne ñam ñoy jëfé ndigalu yalla ñam ñoy daw tabarakallah di motal mission yi len borom bi subhanahu wa ta'ala sant kon bo xolé ci ñenti ay juroomi ay yi da ngay xamne yalla dafa bëri ay malaika way malaika bu su nek tabarakallah ak limuy dox da len def ay équipe yenn malaika yi ñom ñoy yor ruhu yefer yefer bu dund ba wara faatu ñoo ñoy ñoo spécial pour rocci su ruh ñoo buñ koy rocci dañ koy rocci ak doole ndax tabarakallah wedd gi nga weddi won yalla dañ lay commencé won mbugal su ko defé am benen xéddu malaika go xamné ñom tam benn kurel la dara neeku seen metti luddul julit bu dund ba wara faatu ñoo ñoy ñew ndank ci sa kër tabarakallah tok yow di rocci su ruh nank buñ ko rocci ba ci om ya baye la nga noppaliku bu yagge ñu rocci ba ci jumbax ba baye la nga nopp bu yagge ñu rocci wat tabarakallah ba ci dënd ba nak daal la baye nak nga waxtaan ak say mbokk la nga diglé ko la ngay santane nga santane ko la ngay tabarakallah dinkane nga dinkane ko su ko defé nak ñu daal ko rocci nank doko sax yek bu ko defé ñu daal ko yobbu aljanna am nak ak ay malaaka yo xamne ñom seen mission mom moy bu malaaka yi génné ruh yi ñom ñokoy jël taw ko bu ci nek fa wara dem ñu yobbu ko bu dé ruh yi nga xamne ruh yeferi la dañu rocci ñom dañ koy xeexlo te ndax malaika yi dañu lab dañu sel duñu bëgg dara tabarakallah takleen te ruh yefer dafa sobewu ndax yalla mo ne inna musikina najisun yeferi ay sobaleen su ko defé buñu jëlé seen ruh ñam dañ koy tek ci seen mbolde yi nga xamne mom lañu andale won mbolde safar yoyu tek ko ca sand ko safar wal iyaz billah su dé nak ruh julid buy gën day lab day sel tabarakallah day and ak parfum bu neex ñu dal di ko té nak naaw ak mom xoti asaman ni asaman buñu yegg ñu ne waaw borom wax bu tedd bi kan la borom xet gu neex gi kan la ñu ne ki de diw la tabarakallah dekk beurep sangam ne kon diam yalla ju baax gaay yeb contane ci mom ñu jappoko non bu xotte ak mom juroom ñaari asaman ni ba yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala yalla recevoir ko wax ak mom lu muy wax ak mom daal ko delowat nak ñu daal ko jël delowat ko ci bir bameram wala xaar tabarakallah bisum pecc su ko defé ñoñu tam benen xéet la ci bir malaaka yi amaat benen tabarakallah équipe ci malaaka yi bo xamné ñoom itam seen mission mom moy déglu ndigalu yalla rek lu yalla santane rek ñun vif and ak vitesse melni ñuy rawante pour daw motal lola su ko defé itam amaat benen kurel ci malaaka yi yo xamné ñam ñoy mudabiratu amran ñoñu seen mission mom moy lu mission bu yalla santane rek automatiquement ñu daw exécuter ko su ko defé nga gis né malaaka yi kon yalla da leen bind def leen ci bir nguuram ngir ñi dox mission yi am malaaka yo xamna ño yor walu tawbi am malaaka yo xamna ño yor ngeloli am malaaka yo xamna ño yor tabarakallah wursugi am malaaka yo yor wahyu bu ci nek rek ak façon malaakam bu ko xamne mom moko mengo lolou dañ koy jange ci sar bi su ko defé sar bi niko yalla ubbe da fay ndurok nam ubbe sar bele di sotu sofat tafat tamit yalla daf ko ubbe tabarakallah tambali tuddu malaaka yi tabarakallah ak seeni mbir ak seeni jaar jaar